délégation Serigne Cheikh Abdou Fall am nga gan gi honorable ñëw na honorable Cheikh Abdou Mbacké Bara Gueye bi du faye maamam masha Allah salaamaaleykum ndigal la waaw ndigal la ndigal la ma ne Mbacke ndigal la Fall sama ndigal la déet dafa nag toog gi waaye ba tey baax nañu nga mën ma ko suufee sëñ bismillah toog la waaw toog la Mbacke waaw soxna sang yëpp jóg bi yaa bari jóg waaw sëriñ yow da nga war a fekk sax waaye nag tegam ñoom yaa leen dal sama xarit waaw xam nga dañ ma boole yaa leen dalal lépp moom Cheikh Abdou Bara Gueye ñu faye maamam tey jii bi mu ñëw ay sang la àndal ànd ak sëtub maam Thierno Birahim waaye mu ànd ak sëtub Serigne Bara waaye mu sax ànd ak sëtub Serigne Abdou Dia borom Daaru Salaam Doyo bi sëñ Soy bi mii toog nga xamante ni nii Serigne Abdou Dia maamam borom Daaru Salaam Doyo li moom ñu bokk lépp maamam nag daa fekkoon sëñ Touba Sarsara Cheikh Mbaye Diouf maamam daa fekkoon sëñ Touba Sarsara te sëñ Touba néewutoon ku jóg rek fekk ko foofa ku fa daan fekk sëñ Touba ndigal nga ci daan am waaye Serigne Abdou Dia alxuraan la feese woon dell bi mu feesee dell alxuraan Serigne bi moo bind ci këyit ci maam Thierno Birahim ni ko Afia Ñang ak Abdou Dia nan ma fekk fii maam Thierno bi mu dikkee ci gaar bi daa taxaw ñaari tur yooyu la laajte ñu ànd ak moom fekk Serigne Touba Sarsara bañ ko fa fekkee sëñ Abdou Dia ku ne xam na ni moo daan bindal sëñ bi alxuraanul karim ba sëñ bi wutal ko ab toogu ni ko toogal fii loolu cër la ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett yi ñu suul fii ci Touba ñeent rek la sëñ Abdou Dia ak sëñ Fallou sëñ Modou Moustapha ak sëñ Mor Soxna moom maam Mor Diarra ku nekk bind ndax kii xaaju kaw kii xaaju suuf sëriñ bi léemoo ko dëkk bu sell bii moom mat la bul foofu sëñ kon sëñ Abdou Dia cër bii mu am ci sëriñ Touba kon bu njabootam ñëwee fii ci kër sëriñ Modou Ablaye Fall mii nga xamante ne moom tam liggéeyal maam Serap Fall rek ko ñor ah loolu dañoo delloo buum ca booy ndax ku ne xam ne sëñ Modou Ablaye lépp loo xam ne sëñ Ablaye Fall Ndar naaloon na ko mottali na ko ba àggale yéene yëpp ndax liggéeyal na sëñ Fallou liggéeyal na sëñ Abdou Lahad mii fi nekkoon ba digganteem ak sëñ Abdou Lahad moom am na seere ñëpp xam na ko soxna maam Marème a ngi nii moom sëñ Abdou Lahad ñu jox ko sëñ Modou Ablaye kon Cheikh Abdou ñoo ñaan tànk yi nga fi ñëwee ak yi nga delloo yàlla ko sëñ Touba def tiyaa ba xéwal li nga nësal ci réew mi ak li nga ci mébét yàlla na ko sëriñ bi àggal nun nag daan nga nu gis fu nekk waaye fii nga nu gis nag moo nu gën a neex ndax fii que sëñ bi buy wax ñooy jottali ci sëriñ bi la nu nekk weeru koor nag ba mu tàmbalee benn fan ba fii ñu toll bis bu set mu yóbbu addiyam ci sëriñam bu tedd bi Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na ko yàgg yóbbu yàlla nañ fi yàgg lool te yéen yi nga am ci réew mi suñ borom àggale lépp doguma la léegi lañ jóge ci jumaay Sëñ Tuubaa ji at mu jot weeru koor wu jot day génne suukar muy ñaar fukki saako jébba ko ca kër sëñ Muntaxa ca kër feete jumaa ji jox ko daayira ba nga xam si mooy ko daayira Xidmatul Xaadim waaw boole ko addiyam tàndarma ak addiyam kon kii lii mu def rek war a def waaye tey jii nag maanaam bu doon listixaara dañ naan jàpp na ndax dafa jógee kër sëñ Touba ñëw kër Cheikh Ibrahima kon nag buñ doon listixaar dañuy wax ni jàpp na te ñaar yi nag ñoo fi nekk muy Serigne Touba ginnaaw ba Cheikh Ibrahima Fall kon buñ jógee ci sëñ Touba ñëw ci Cheikh Ibrahima lam doon ñaan am na ko moom nag dafa wax ni lépp lu ma am sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima lépp lu ma man sëñ Touba ak Cheikh Ibrahima kon nag nañ ko ñaanal suñu borom yeggale ko bi muy ñëw am naag ay kilifa kon maa ngi leen di nuyu Serigne bi bu baax waaw maa ngi bëgg maa ngi sëñ Cheikh maa ngi lay nuyu di la sant bu baax ci
waaw ndigal fa laa jëm da ngay waxaale ne fii ma toog yaa ngi toog loolu baax na min moom maa moom dañuy kenn même bitim réew bu na ma saane amuñu yaa ngi taalibi Sëñ Tuubaa la moom ñoom day gaynde ci maam Cheikh may gaynde Sëñ Bamba dëgg la ñu boole ñu tey waaw ma ñëw nag tey ak mbégte siyaare si ndax fii li ngay def ndigal la te ñun ku ne xam nañu taalibi Sëriñ Tuubaa la mooy ñoom ànd ak samay mag ak samay xarit ak ñoo bokkal yëngu yëpp si mbirum politique ñu ànd ñëw fi waaye fii nag jotaay la boo xam ne deret ak mbokk abu taalib moo ñu fi indi bi ma xëyee tey dem si jumaa ji dem julli jaaruma sama kër fii laa ñëw bi ma woowee mbay ma ne ko man jumaa ji mu newee dinaa ko nel sëñ bi dinaa ñëw siyaare ko tey ndax fekkoon naa ko njaareem te ba ma ko defee jig na ma te fii dëkkum ñaan la dëkkum nangu ñaan la dëkkum yaakaar la suñu seex ñu ngi lay sant bu baax di leen gërëm di am mbégte si ñi nga xamante ne ñooy njaboot nga day leen fii te heure bu ñu xëyee ba jant bi so tudd yàlla fi def ak di berne di jox jaamu yàlla kooku ab yoolam kenn xam nga nu mu toll moo tax man dama leen a ñee man mii dama leen a ñee bëgg mel ni Baye Fall moo tax may damay dañ nii kon daal tànk mbégte la tànk yi fasante kóllëre ak fetli kóllëre ñoo fekk service mii nga xamante ni yàgg nañu xamante muy ku baax nag koo xamante ni wax dëgg yàlla lu baax rek moom lay xeeñ. waaw ba nga wutal sama doom buus. waaw xale bu génn université nga wutal ko buus. loolu fàtte wala waaye jëm ju baax la rek. waaw te muy waaw léegi gis nga fii mu toog wutal ko buus daa bëggoon toog si ma ne ko dee toogal ci kaw. waaw ndax xam nga taalibe ci xol lay nekk. te xam na ne nekk si ñoom. ñoom kun gis ku gën a tudd Serigne Touba. dañ lay warmaal ngir sëñ bi. wallaahi te loolu ñu ngi koy delloo si man Cheikh Ibrahima Fall. ma ne ko solo sa mbaxana mu dee dama bañ su sol sa mbaxana ñu toll loolu moo tax bàyyi nga sol sa mbaxana loolu maanaam bis bi yàlla sàkk ñoom ñu ñuy jàngal ak taalibe waaw taalibe googu ngeen ñuy jàngal nag ñu ngi si gën a sant yàlla bu baax a baax a baax ndax du wàññi si daraja jox nit ki daraja am du wàññi si daraja te daraja bi nga am sëñ bee la ko def tudd jeex mukk ñu doon wax sa njàmbaar sa bëgg maam Cheikh sa gëm Serigne Touba sa nangul liggéey kenn mosu laa dégg wala ñu gis la sa benn jotaay xeex maam Cheikh Ibrahima Fall du am mukk nag kon daal Fall ñu ngi xam ni ñu ngi jublu si lu am solo nag may ñëw di sàkk si ñaan ndax ku ne xam na ni Touba fal nañ ma ñaari mandat fal nañ ma taxawal fi sëñ Touba léegi nag dama bëgg maanaam ki nga xamante ne ki ma àndal muy Amadou Ba dafa am yéen si liggéey sëñ Touba si dëkk bii nee na dana indi ndox mi dana dafa tële diggante Touba Fall ak Touba dana xëttale ñaari yoon yooyu def ko tëli moo ma ko wax bindu jox ma dana defa télé bi jóge Ndun dem Touba Bogo dana def télé bi jóge Taïf dem Sadio dana def télé bi jóge Touba fi nga xamante ne mooy Touba Belal jëm Daaru Wahab loolu lépp bu fekkente ni bëgg na koo def ak bi jóge Dende jëm Duyooli ak Daaru Xafoor bi may ànd ak moom nag loolu moo tax ma ànd ak moom ngir investi yi bëgg a si dëkk bi te damaa dem ba sëñ Mountakha dimanche laaj ko ci ndigal mu jox ma si ndigal ñaanal ma si ma am sawaru ànd ak moom kon nag comme sama mbokk sama xarit la ak ñaan lay sàkku nag nga ñaanal ma xam naa ni moom comme fi bisub ñaan la dañ xam ne li leen sëñ bi dénk yéen muy sàpp war may Touba ji ci laa nekk ci ngeen nekk waaye ñaan am naa sañ-sañ ñu def ko ak fu ñu fa yaakaar naa ko bu mu fa demee bu mu waxee kàddu ñëpp dégg ma xam ne fii bërëbu ñaan la nga ñaanal ma sama borom may ma ndam te bañ ñoo gàccal si li ñu yëngu jërëjëf Fall salaamaaleykum wa rahmatulah. waaw dañ ko dalal bu noppee nag ma dënk kàddu waaye dama bëgg bu noppee dama ñaan sëñ bi ñu jógee ñu jaar ca waajoo waaw. ndax loolu Cheikh Ibrahima Fall moo waxoon ne ndax suñ Bamba ak tonton ndog yi mu koy defal waaye si moom si boppam banaan toog daa ko saytul bopp moo toog nii ñu taal mu toog nii waaw gis na saxal si xaw a bëri lool ak dënn bi mu yoroon doo ñu sama roqe Fall na ko bàyyi ak yéen ma day jigéen te ngaa dem toogee ne ndax saxal si mun xanaa xamoon ne saxal si day ak ràgg ak ràgg di feebar te day falaate. alhamdulilah day falaate nee na tàbbi ci waaj wi. waaw nga xool waaj wi. saxaar sa dugg la day falaate. nga xam ne ndax sax woon naa ne kër Sëñ Tuubaa amul waaj. kër Sëñ Rafa mooy waaj wi. waaw moo tax ndog yi bu sëñ ubbilee rek dinaa ko sëriñ ubbi nag ndax fii ay nit sëriñ su sa kër dalal sëñ bi bala nga kii sa kàddu dëgg gi li ma koy dëggal. nee na sëñ Soy bu neen sa kàddu dëgg gi li ma koy dëggal. Baye Abdou Diam maami sëriñ bii sëriñ Fadou da ko saxal ci ndabul Baye Fall yi ndab loo xam ne saa yu Baye Fall yi indee ndab da ciy jël jox ko Cheikh Abdou Diam bu ñu tegee ndab da koy ubbi
na ñamu Baye Fall daal faj na jëpp rak faj na jëpp tawat daal jox ndigal ñu seen ci seytaane rek daje bi rafet na lool te honorable député dafa yëkkati benn kàddu boo xamee ni bii foo waxee mu ne doomu daara mu ne doomu daara te kee mu tuddee maamam Cheikh Ahmadou Bamba Aïdara mais di ko sama baay di yéene tur bi dane duma ko fekke te fekkewu ko sëñ Cheikh Say uf ko tuddee ko ndax xew fa lañ xamante keroog bi ma defee Cheikh ci kër gi sëñ Cheikh Say ko woolu mu ñëw mu ne ko loo ci nam mu ne ko sanda ba set premier jour koor keroog bi Cheikh Béthio wàcce mu ne ko loo ci nam mu ne ko sanda ba set mu ne ko kii war naa ko jox téeméeri Cheikh kon nag Cheikh gii maa ko signé moom sëñ Cheikh Say kii nag sëñ bi da ngay day gaynde Cheikh Ibra ngay gaynde sëñ Touba kon nag man amuma lu ma ciy dolli waa du dul ne la njàmbaar a ngi nii keroog biñ ne kenn dootul ndogu yi du am ren dara du am sëñ Mountakha ñuy xalaat mu tere màggal te sa maam rekk julli ci géej te ñun sëñ bi lu nu am dañ koy ñun shérif yi xaw ma ñeneen de ñun wutu ñu àddiya laaju ñu àddiya ñun dañuy liggéey comme yéen di jox sëñ Touba ndax ñun lu nu am ak fu nu toll ak lu mu mën a nekk li sa maam wax sunu maam kenn waxu ko kon ñun juggeel nañu sunu bopp sa maam duñu fi ay taalibe la ma waxoon sama vidéo ba bu amoonu golo wala dawkat bi ñun ñii la kii nag àndewuñu mu jox ma li ma jox damaa liggéeyal Cheikh Ibra ci lëndëm Cheikh Ibra jox ko mu jox ma ci leer kii moo am jom sëñ bi kii li muy yëkkati ci tool kii ba muy yëkkati ab tracteur ne damaa bëgg doomi sëñ Modou Ablaye yëpp tracteur bi doon seen njariñ ñu di ko liggéey ak fu taalibe ne ma ne ko cheikh bi mu ne ma ak lu mu engagement bi ak lu mu doon ma jëli ko kii nangu naa liggéey kii oto ci boppam am na benn taalibe bu ko wax ne ko ajuma bi ngay ñibbi si minicar nga dugg fii te xam nga ni mën na ko waaye du ko ci def sama am na koy jox kon nag boo del si waatee fii fekkaat ko fi moom mu toog day mel ni koo jël rek dugal ci sa poos ndax mbaxane ndogu yii nag amul ko ko ci man boot na waa këram ànd na ak waa këram woyeef na nangu na am na jom te am na fulla joo xamee ne bu tegoon fii kanu war ko tiire nit mënu ko tiire ndax bi boo fi ñëwee di jël si dara yow honorable député boo ñëwee war a dox si dara fii dañ koy rafetlu rek bu xel yi doon nekk feneen sax ak feneen yi ñu fekk si la ci rek te ñun sa document bi dañoo bàyyi lépp yow dëkk si fii rek honorable kon Cheikh Bintou cheikh bi ñun ñi ngi lay delloo ziar di la delloo njukkeel ci bis bi ndog yi fi nga ko teg ak ni nga taxawee ba nit ñi ne da xanaa kii dafa am ay jinne yu koy jox ay taalibe wala xanaa day luye ay taalibe bu demee ba message bi di génn ci am di la ko waxal ndax mbooloo moo dajale ci bis yu mel nii bëggoo dara biir nawet mu taw nga gën a mën a génn sa biir kër dugg ci oto génn fu mu jëm ñu ne tool ya xeeboo taalibe jël nga sa daraja may say taalibe jël nga sa daraja may say rakk kon nag cheikh bi dañ lay seedewaatal lii ci moom yàlla nga am li nga bëgg yaa ki nga xam ci barke sunu maam Cheikh Abdou Khadre ci barke sa maam Sëñ Touba bi ñuy ñaan ci barke maamam Cheikh Ibrahima jërëjëf yaa ma waxoon ni cheikh boole woo ko yeetee di nuyu sant dama fi ami nit sant maam sant waaw sant ñu ngi ziar ñëpp di baal ak ñëpp di baal wax di jéglu bu baax a baax kàddu yi di ko sëriñ bi waxee rek ay Baye Fall lañ te Baye Fall moom bu nekkee ci wetu kilifaam dafa war a mel ni néew nag lu ñu ko def loolu rek ko def kon sëriñ Abdou ñu ngi lay ziar honorable di la ndokkeel bu baax a baax te di am kontaan bu baax ci teewaay bi nga xam ne def nga ko ci suñu yaakaar ci ki nga xamante ni mooy suñu tiital di gaynde yàlla def démb rek la ñu
déggante ci fànn bu jëm fii waaye bi mu la tuddee sëriñ bi rek dafa fekk sax yow mu nekk sa programme daanaka dañ caa daje yàlla def nga bàyyi sa yitte bàyyi sa démb sax nga ko bëggoon def ñu daal di waxtaan si biir bañ ne kumte gi de xam naa daa mel ni mooy gën a jàppandal waaye nañ bàyyi ba ci kumte gi yàlla def bi nga jógee ca jumaa ja da nga def directement rek daal di ñëw fii loolu nag dañ ci sant bu baax ndax xéewal la boo xamante nii xéewal boobu yi nga xamante ne moom nga jëlee ci jumaa ja ñun ñu ngi ci sant bu baax a baax a baax ndax am nañ ci waaye nag nga fekk si sa xarit ndax man xam naa ci dara ànd nañ man ak moom fekk si la ci sa kër gi nekk bu ñu sew ma teewi lépp nga defal ko loo xamante ni sëñ bi daanaka mën naa ne mënu ma ko wax fii ndax ay teraanga la yoo xamante ni teraanga yu mucc ayib sëriñ bi nag nii nga ko gisee noonu la mel wàcce boppam ba mel ni ki nga xamante ni moo gën a suufe te diis gann nag ak baatin dëgg la de diis gann ak baatin ndax kenn mosu koo dégg ci lu amul fulla ci ndigal ak ci lu neex sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal kese ci la nekk ak ndigal baayam waaye daal lenn dong la ñu dagaan sëriñ bi muy ci jamono ji daanaka mën nañ ne ci lu ñuy dox nii tey la war a jeex bu mu nu jotee mu am nag ay message yu am solo yoo xamante nii dafa am solo pour ñu koy jottali taalibe yi ndax dafa am ñoo xamante ni dañoo dugg ci dëkk bi dugg ci réew mi bëgg a jaxase te loolu dafa doon loo xam ne taalibe yëpp dañoo war a am information boobu ndax ñun amuñu kenn ku dul Sëriñ Tuubaa Cheikh Rafal sëriñ si rek la ñam ñoom la ñu yaakaar àdduna ñoom la ñu yaakaar àllaaxira te ñooñee nag dañoo ànd ak ñoo xam ne dañu yàq ndax nee nañu yaakaar ñu sëriñ ci ab pal demuñu ziyaare ji benn sëriñ moo xam ba nekk Tiwaawan la moo xam ba nekk Tuubaa la moo xam ba nekk Kaolack la ñoom daal lépp seen mbir yëpp nag ci yàlla lañ ko teg yàlla nag mooy falaate waaye ni ñun ñi suñu toog ci Rafal rek la ñam ñun nag képp koo xamee faale nañu ñu faale la ku faale suñu sëriñ si itam ñu faale la dëgg la de kon sëriñ Cheikh Abdou ñu ngi lay ndokkeel bu baax di la ñaanal nii nga xam ne noonu nga àndee ak PM muy monsieur Amadou Ba suñu borom may ko ndam bu set wecc nag premier tour loolee la ñuy ñaan ngir lan ngir wormaal yi nga xam moom la ñuy wormaal suñu kilifa yi kat mu gën a ñoŋ te man lenn donc la lay waxal loo xamante ni pour nga gën a dalal sa xel muy que Serigne Touba moom képp ku ko song wallahi doo am ndam Serigne Touba ku ko song bëgg safaan doo am ndam kon nañ rafet njort bu baax a baax a baax bu loolu wéyee nag Serigne bi nag dafa doon nit koo xamante ni du ñaan audience ci Serigne bi du ko ñaan audience ci président Macky Sall du ko ñaan wala audience ci Amadou Ba du ko ñaan waaye nag yow yaa xam nag li nga xamante ni war na digganteem ak moom moomee ndax liggéey bi yaatu na njaboot ji itam macha allah ay liggéeykat lañ ay baykat lañu am nañu ay tool ay suuf yu yaatu ca Jolof fas yéene faa bay te loolee nag jox soxla na ay jumtukaay yoo xamante ne danañ ci mën a jàppandiku ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall loolu daal heure bu demee ba nga xamante ne suñu borom jàppandal na te day jàppandal itam nga bàyyi ci xel bu baax a baax waxuma ko nag man maa ko wax te xam naa moom du wax loolee moom mébétam ak bëgg-bëggam du ko diis kenn ku dul Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall kooku xam naa ko waaye nag ñun ñi nga xamante ne ay taalibe lañ nag xam ne nag moom sëñ bi dañoo nekk jamono te itam jamono moom boo fa nekkee da ngay ànd ak jamono rek ànd ak moom di dox kon il va falloir que loolu ñu dox ci bu baax a baax a baax kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax waxtaan bi gudd na waaye gën a bëgg a rafetal gën a bëgg a jubal rek loolu yee kese la waaye daal foofu rek lay daanelee samay kàddu sëriñ bi maa ngi jéggi bu baax a baax di la ñaan nga yàgg fi lool nag yàgg fi lool sëriñ bi ba wër ba naal bi nga xam ne am nga ko ci yoon bi nga xam mu yoon maam Cheikh Rafal ci kër si Modou Baye Fall suñu borom daal di koy jàppale bu baax a baax a baax jàmbaarte bi xam nañ ko wallahi ngoon sëriñ bi sëñ Cheikh Abdou boo taxawoon fii ni ko gars yi di waxee rek moom da nga yëm ci yàlla dëgg la léeg-léeg bu ñu jógee fii di dem diggante fii ba jumaa ja sëñ bi bleu noir lay doon dëgg la am na ñoo xam ne sax dañuy wax naan dañuy luy ay taalibe waxuma ko lii léegi nga ko ñoo xam ne dañuy luy ay taalibe wallahi ngir mbooloo moo xam mbooloo moom nag dañu sant yàlla bu baax a baax a baax te ñu ko dëggal lañ
ñoo xam ne lu mu wax rek sëñ bi loolee la wax. dëgg la de. kon sëriñ bi daal ku wax jàngo wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ndar Fall bu wootee ñëpp daw di ko wuy si moom la jar naa wuy si moo ñu ci teraanga waaw waaw fii la woon ci kër gi de fii la woon ci kër gi ndax li ma seetlu moom bu Amadou bëgg a ñëw dina ànd ak sa loxo ba ci moom man maa yow ànd te li bëgg dana ñu maas a déglu sëñ bi ay kàddu yi ndigal rek. ndax boo nekkee say sang moom sa kàddu daawutu moom. waaye nag sa ndigal la. dinañ ko mën a jëfee. Cheikh Fall moom dañuy doon ci ndigal rek. di nuyu Serigne honorable député. nuyu honorable député Serigne Bara Cheikh Abdou moom Serigne Bara Doli noo ngi koy siyaare bu baax moom Cheikh Abdou mii day sama xarit ñoo ngi nuyu délégation bi mu àndal bépp mooy kilifa yi mu àndal mooy njabootu borom Daaru Muxti gi mu àndal ak mbooloo mi mu àndal ñëpp ñu ngi leen di nuyu di nuyu Serif mi nga xam ne fekke na ko ak Serigne Cheikhouna Cissé moom Serigne Bassirou Cissé Njaareem moom Serigne Mor Mbaye Cissé muy sëtub Serigne Mor Mbaye Cissé danoo fekk si bi ngeen di dugg si ma koy tooñ la sëñ Abdou Lahad waxoon ni mas nañ koo indil ab kaamil sëriñ bi dafa jël kaamil bi teg ko ci dënn moom sëriñ Touba daan ni wow na kongu dey amul benn yàq waaye fakkatum sara bi nga xam moo nekk ci sooratu Baqara moom la nu fàttee sadda sëñ laay daal di waat daal ni wallaahi laasim ban ko ubbee tam noonu rek la demee ma ni sëriñ bi waxtoon tur de waaye sëñ Ndiasse Cissé sa maam moo ko bindoon kooku nag moom fi fekk muy sëñ Cheikhouna ak sunu jigéen bi doomi sëñ Moustapha Cissé Lo muy soxna Ndey Astu Lo rakki Papa Lo nga fekk ko ci këram nag muy ku bëgg maam Cheikh Ibra loolu nag mi ngi koy doxal lool lépp lu fi xew daf koy ñëw ànd ak ay teraangaam ba ci màggalu maam Seynabou Ndiaye gii nga xam ne moo weesu kon nag yaaram fekk nga ko fi moom it soxna maam Jaara Mbàkke mee di doomi Serigne Sidi moom Cheikh Abdoulaye Lahat moom ndey ci kër gi la yaroo bàjjanam yar ko ak mboolem kilifa yi nga fi fekk yëpp ak ñi nuy wettali ci liggéey bi noo ngi sant bu baax sëriñ bi béréb bii de barab la bu yaakaaru léegi rek tudd nañ fi président Abdoulaye Wade waaye moom day da cee jiitu sax waaye kii fi nekk tey jii muy président Macky Sall moom Serigne Moustapha Cissé Lo bi ñuy samp parti bi fii la woon non màggal ba ca suba ga muy élection yéen njëkk a def fii la fekk Serigne Modou Ablaye Fall Ndar Serigne Modou toog nii bi mu ñëwee nuyoo fekk président sukk nii Serigne Modou ni ko jógal toog ci kaw mu ni ko sëñu mu ko ndax yow sama baay nga mu ni ko looy wut mu ni ko xanaa du réew mi ngay wut mu ni ko réew mi day laay wut mu ni ko boo toogee ci kaw da nga jot ci réew mi daal ni ko xoolal photo bële muy photo maam Cheikh Ibrahima Fall bële booba fee photo Serigne Touba bi nekk foofu la nekkoon mu ni ko mooy sama maam boole naa la ak moom
suñ borom dogal loolee sang bu tedd ba waxoon am. ñu loogaat suñu ñaan gi si ñaanam googu rek. noo ngi loogaat suñ ñaan gi te ñaan googee rek sang bu tedd ba ñaanoon. lu lonk si ñoom rek suñu borom ndax ñun xam nañ lu lonk ci ñoom rek suñ borom def loola. kon nag ñu ngi koy lonkaat si ñaanam googu. ñoo ngi koy lonkaat te ñaanuk sëñ Modou Ablaye Fall googee rek. président Ablaye Wade moom it nag. ba mu taxawalee parti bi. ba jot récépissé ba. mu fekk sëñ Ablaye Fall Ndar Sicap. këram nga jàkkaarloog stade ba. këram nga jàkkaarloog stade ba. nga xam ne bi ko Serigne Fallou santee Lamp Fall. nga xam ne bi ko Serigne Fallou Mbacke santee Lamp Fall bii ci jumaa ji. di ko liggéeyloo. ca la jaay kër ga. ca la jaay kër ga. tabaxee ko Lamp Fall. tabaxe ko Lamp Fall bii ñu ci Touba ci jumaa ji. keroog Ablaye fekk. keroog Ablaye fa la ko fekk. ànd ak way juróom. mu ànd ak way juróom. ak soxnaam. ñoom ñett ba ñu wéetee ba génn. ñoom ñett ba nu wéetee ba génn. ka newoon ci kër gi ñu naan ko Baye Fallou Lay. ka newoon ca kër gi ñu naan ko Baye Fallou Lay. Ablaye mi day wut réew mi. mu ne Ablaye Wade mii de day wut réew mi. dana métti ci moom waaye bala yàgg dana si jot. dana métti ci moom waaye yàgg réew mi dana si jot. kon ñaari ñaan yooyu yëpp. ñoo ngi koy ñaan. ndax sunu kilifa nga. ànd ak sunuy kilifa. ànd ak sunuy kilifa. kon bu ngeen doxee ba dugg fii ci kër maam Cheikh Ibra. lépp lu ngeen fi bëgg rek. su ngeen ko fekkee li Serif wax. da ngeen koy jël rek daal di koy yóbbaale. ndax seen alal rek moo fi nekk. Cheikh Abdou mi day nit ku baax. sëñ Cheikh Abdou day nit ku baax. daan nañ daje ci bitim réew ca Italie. ak fu bëree bëri. waaye suñ masaa bokk néeg sax. du ma bëgg a tëdd ci kaw de. su ma bëggee tëdd ci suuf ma ni. moom day danaan ma doo tëdd ci suuf. muy nit ku baax. ite na ma këram it. ma siyaare ji ko. fii ci Touba ma siyaare ko ànd ak sëñ Mbaye Diouf mi doon wax léegi. keroog tiraanga ju nekk defal nañu ko. lu nekk defal na ma ko. li nga xam ne gën a fonk ci boppam. mu yëkkati ko jox ma ko. kon nag. Mbacke Balla ñu ngi lay dalal bu baax. sa ñëw gi. am nañ ci mbégte lool. di ñaan ci barke Serigne Touba sa maam. ndax nun day amuñu dara. Serigne Touba rek la ñu am. te lépp lu ñu wut ci barke Serigne Touba rek lañ koy wut. lu ñu dox ci barke Serigne bi rek lañ koy dox. ñoo ngi ñaan sa jéego yi nga dox. ak yaakaar ji nga am ba dox ba ñëw fii barab bii. li ngay sàkku yàlla na ko suñu borom def. yàlla na ko yàlla nangu. ba bëgg nga ñëwaat fii. ba nga ñëwaat fii. wala ñëw si yow sax nga sëñ bi li bëggoon am. wala ñu ñëw ci yow nga ni sëñ bi de lan bëggoon am nan ko. noo ngi koy ñaan bu baax yàlla na ko yàlla def. nee na bu ñu jógee fii ñu jàll fee ca waañ wa. ndax waañ wa kat saxar si bu la saxaree wala bu la dugg. xam naa nag loolu ma ci dolli bëggoon naa ndax xam nga sëñ Fallou Fall moom mooy taw maam Cheikh Ibra. nee na taw maam Cheikh Fall Serigne Fallou Fall. jox ko photo bi. at mu jot dañ koy defal bis ca France. at mu jot dañ koy defal bis ca France. collaboration la ko tubaab di wax. moo nekk nii sëñ Fallou Fall moo nekk nii. moo nekk nii. officier supérieur armée français. la ilaha illallah. 2222. da ngay bind nii moom mooy taw Cheikh Ibra maam Cheikh Ibra Fall. waaw sëñ Moussa Fall moo topp ci moom ci góor. moom nag sëñ Lay Fall Ndar bi ñoo bokk dégg nga moo demoon jeex ma jaar 14 18. at mu jot nag dañ koy defal commémoration. photo bi France la ko organisation. di ko sargal. gouvernement France bépp dañuy mobiliser teew ci. ministre des Affaires étrangères ministre Union européenne ministre intérieur. yëpp day armée France. dañuy mobiliser ci organisation. ndax photo bee ma demee ndax ambassadeur bi teewoon na. waaye dañ la yóbbante ci njiitu réew mi. ak moom mi koy wuutu. ñi nga xamal ne leen suñ Fallou Fall. nañ koy jëmbal ci fête indépendance bi di ko tudd di ko jëmbal. ndax dafa bakkanam da ko joxe. waaw waaw ngir Sénégal ngir France.
inshallah sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu saako yu rong moom mii la nee na moom mii la doon wax ci kàddu yooyu lan la sëñ Moussa Ka doon si Moussa Ka naan sa ndaw sa ndaw daan dem ba Gabon di yóbbu saako yoram di wal ci daal yori bom doo den ci lëf ba muy waxee yaa tax ba Amadou Fall keroog yaa ngi jëm Amadou Fall moo ko taal taaram ba waaw waaw moom mii fekk na sëñ Touba Gabon ca maa yomb dëgg la moom mii la woon Serigne Fall Fall boobu à l'âge de 12 ans boobu soo nekkul doomu Ndar doo mën a circulé waaw boobu ci kàl commune yi waaye moom moomul carte d'identité français sëñ Touba bi mu yónnee maa yomb moom mi la yebal dëgg la sama am bi léegi nag dama bëgg Sénégal la jox ko wàccuwaayam ndax France moom jox nañu ko wàccuwaayam maa ngi koy message bi tey nag yow yaay député peuple jàllal ma ko assemblée nationale jërëjëf Fall dimbali nga fii léegi message bi jàll assemblée amul dara sax na ko jàll nga téye photo bi ma ne ko am na ne kii mooy doomu Cheikh Rafal di doomu Sénégal di doomu France waaw jeex ma ñaar 14 bokk na ñu sax France comme des cerveaux comme des lions kii la woon waaw photo bi jox mi ngi nii photo bi yóbbaale jox photo bi dama bëgg sëñ assemblée Sénégal da mu génne kéem àndal mooy sëñ Mour gi Awa Fall moom it ku ñu sonn Fall Fall ca Ndar mooy woy juróom mu jigéen jarbaat la ci Cheikh Rafal moo doon mooy bàyyi soxna Awa Gueye maam si ànd doon denc mi ngi armée jaar yi moom ñu gisee armée jaar yi waaw sëñ Fall moom moo ñëw waaye nag dañ ko def nga photo bee daaw ci commémoration bi ambassadeur dama recevoir ci bureau ambassadeur France du Sénégal bi dama recevoir ci bureau commémoration sëñ Fallou Fall inshallah dañ ko def mu nekkee bii nga lay doon chaque année waaw ren nag boobu nañ ci invité yi waaw bëgg naa nga teew ko ma ñëw teew waaw nga ñëw teew ko ma gis naa Amadou Ba waaw waaw bu gañu réew mi jëy waaw inshallah jërëjëf loolu laa Mbacke Balla bëgg ci leen waaw gis nga album bi wax de tey sax wax day am firnde gis nga première édition baa ngi nii dafa ma deuxième édition bi gis nga kii taxaw nii da nga ko gars yi jël kii xam nga lu mu tudd kii taxaw nii kii tubaab bii taxaw nii commandant Leclerc mi jëloon suñ Touba ci ma yomb mi jëloon fii jeewal ab sëram la moo jur bàyyam waaw bu taxawal fi nag fondation Leclerc ñun ñu taxawal bi suñ foofu Fall muy revanche bi dafa da ñaari yoon kii mooy ministre des bu kii France boo xoolee rama yàlla ngi ñëpp a ngi ji waaw xam nga lii yëpp France ñooñu ko defal ci teewaay ci maam di ko sargal de Sénégal war na ko Sénégal xarit gi mii mooy sama rakk boo fa nekk moom ci taxawaayam nag ci njàmbaarteem ak pastéefam ndax dafa monté station Mame Lamp Fall taxawalaa benn station tudd station Sëñ Fallu Fall waaw fi ne lépp lu ñu fay def français yi armée France gouvernement France président Macron ñoom ñëpp ñoo tax armée bi général armée bi léegi nag loolu Sëñ Fallu Fall war na maanaam loolu fii Sénégal war na ko maanaam indépendance war nañ ko mën a war na ko sant armée Sénégal bi musuma dégg ñu dekkoon Sëñ Fallu Fall Sénégal sax d'accord ay njaboot inshallah lii moom ba ma demee daaw dañoo fay flamme bi dañ koo fay général bi joxoon ma jaasi épée bi dama flamme bi yaa koy taal waaw te fi épée Sëñ Fallu Fall bi épée Sëñ Fallu Fall mi ngi fi waaw mi ngi fi bi mu yóbbuwoon ci guerre bi bi mu yor nii waaw mi ngi fi waaw lii lépp lii Sëñ Touba nag lépp Sëñ Touba tax mu am waaw Sëñ Touba ko yebal mi ngi nii ministre baa ngi nii européen ministre forces armées ministre des affaires étrangères jógee bu neexee yàlla man bu ñu koy célébré ma ñëw fa teewal fa gouvernement Sénégal waaw inshallah jërëjëf Mbacke général mu tal France sa ñëw bi safee na de mi ngi nii ñëw bi da neex na mi ngi nii de ñëw bi safee na Cheikh Abdou waaw suñu ci Fall liggéey nag dafa jàmbaar la dafa yor station boo xam ne li mu utal ay kayit ci ay immigré kenn xamul lu toll am na 1000 personnes waaw station bi sëñ bi sama nii
benn moom na nga ko yóbbu. incha allah waaye dinañ ko yóbbu moom lay wane ensemble mu jëlee te kàddu. waaw war nañ ko sargal war nañ ko tudde dara ay camps yi nekk fii ay man rek. waaye bi liggéey taw léegi man dugg ba waaw c'est que borom ñu liggéey bi ñëw nag da nga war a gis. dañu borom liggéey bi ñëw ne daa war a gis liggéey bi ku ne xam ne sëñ bi mi ngi fiy doog a dugg tey jii bi fi Cheikh Abdou ñëwee Cheikh Abdou Bara Dolly nañu ko may rek ni ko sëñ bi bëgg ñu defe ko noonu léegi ma farma Yaasin daawul ma ci ma daga yàgg na nga wér barka tere ko yàgg na nga wér barka tere ko moo tax sëñ bi indi la fii mu la indi la sëñ Mor Abdoulaye Salaam wax ne ku bëgg sa aajo faju demal fa ñuy toggee ndogu yi saxar si dugg la waaw saxar si dina dindi ak ñàkk dina dindi ak ràgg dina dindi bépp jàngoro bu nekk ci doomu aadama kon suñu sëriñ bi indee fii li tax mu bëgg nga xam ko mooy bis bu set ñi ñuy togg fii fukki cin ak benn lañ fiy togg par jour te lépp nag tawal nañ ko seen jiili ki ne ma nga fee ci ne ma ngi ci biir ak soxna Mbacke super bi fay def fukki cin ak juróom daal dina bàyyi ko fii ci kër gi di dem kër sëñ Muntaxa saa su ne bis bu set ba bisu kori ga muy añ yu mujj ya dañ koy jébbal sëriñ bi ba pare ba sëriñ bi ñaanal ñu dellu si fii moom nii mu ñaanal ñu doog a yeewaat dem suñuy kër bis bu set nag lii lañ nekkee fii lii nag mooy waañ nii 1916 nee na booba fukki bool ak ñett rek la daan doon waaye bool yëpp waaye nee na bool yëpp nee na lépp daan nekk cere waaye nee na ñeent ba rek moo daan nekk ndawal nee na benn bool bi nga xam moo ma ci des beer bi nee na mu daan doon ay ginaar li ñuy wax ñamu Tuuba nee ndax Cheikh Ibrahima moom daa mos a ber sëñ bi nee loolu nag bi Maam Sere Fall jógee sëñ Modou Moustapha Fall nee loolu la daan def cere sëñ Mor Talla Fall nee na cere la daan def nee na muy ñaari kan fay Cheikh Ibrahima nee na bi ñëwee bañ Cheikh Ibrahima Fall Ndar sëñ Abdoulaye Fall Ndar nee na moo ko sotti def ko ceebu ndawal nee loolu ñëpp di ko yéem nee na ñu doxaat ba mu yàgg ba ci jamono sëñ Modou Fall Fall nee na mu sotti ko lépp ndawal ak boobu cere ak soble nee na loolu nag nee na moo wëy nee loolu la ñu doxal fii nee na si yàlla sax nee noonu lañ koy doxalee waaye li ci gën a doy waar nag waaye nee na li ci gën a doy waar nag moom nee na waa ñuy di ko sëñ Abdoulaye Fall di taxawal sëñ Modou Abdoulaye nee dafa yebal ku ñuy wax Baye Ndiaye Alxuraan
juróom-ñaari kaamil. ni ko na nga fi jàng juróom-ñaari kaamil. da nga gas suul ko fi. da nga gas ko suul ko fi. waañu ko waañu Sëriñ Tuubaa la. ndax waañu ñu kat waañu Sëriñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa lañ fi defal ay xéwal. Sëriñ Tuubaa rek lañ fi defal ay xéwal. kon lu muy jógee. nee na kon lu fi jógee. daa war a sell. daa war a sell. bu nu taalee. nee na bu taalee. ñu yëg turu yàlla yi. ñu yokkee ko turu yàlla yi. di sikkar rek. bañ ñam yu noppi. nee na bu noppee ñu yokk ko. di sikkar. yéen ko di sikkar. ba yóbbu ko Sëriñ Tuubaa. yéen nekk fa di sikkar. sikkaraat ñëwaat. nee na kon lépp. turu yàlla la. nee na kon mbàkk yéen a ñëwoon. nee na mu liggéey day liggéeyam. fii di këram. moo tax ñu dugal ko fii ci wàññi. comme ni déglu sëñ bi. ñaar fukki junni yi. moom laa dugal si wàññi pour jigéen ñi ak góor ñi. moo nekk nii joxal ma leen jigéen ñi pour ñoom léegi ñaar fukki junni yi pour mbaar mi ma tàmbalee ko. ah. ñu ñaan ma mag sëriñ bi waaw. boo koy ñaanal ñaanal. jërëjëf Mbacke La ilaha illallah. jërëjëf Fall yaram. La ilaha illallah. La ilaha illallah. yaa ku ne ko nekk sama bi moo ci lekkoon xam. La ilaha illallah. La ilaha La